tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na benn xale bu jigéen bu tudd Mati sant wa es la commencé elew la lycée lay jàngee classe seconde moom xale bu jigéen boobu nijaayam carrément moo doon tëdd ak moom ba mujj wan na loo ko lor hëmbal ko ñu ne déetawaay xay tàntam forcé xale bu jigéen ba ngir mu yàq ëmb ba lépp ngir suturaal seen jëkkër ja ay l'observateur ne li ci gën a daw yaram mooy xale bu jigéen boobu Mati yaayam ak baayam yëpp fa ñoo faatu mu nekk ci kër nijaayam di tëdd ak moom rek ba mu war na lor ay tàntam forcé ko jox ko ay pilule yoo xam ne fu ko war a jëfandikoo ngir xale bi mu ëmb faatu biir ba yàqu li tax nag ñu def ko ñu ne fa ñuy bañ gàcce ca seen njaboot ga yéene kaay bi ne li ci gën a garaaw nag mooy nijaayam ji ko def ñaawteef boobu ab sandarma la takk der la ay yëf ya nag fañ ko doon mës-mësal nëbbu ko ndax bañ gàcce waaye yëf ya fa mujj senn ba kalaate ba fa mujj teere ji ca tribunal bu Pikine ak Géejawaay waa ma ne tooxi doona bi garaaw na garaaw boo xam ne man faa mujj jommi jaaxle waaru nag boole ci léegi faa leen di bàyyi ngeen commentaire ko wax lañ ci seen xalaat ndax man lii fa maa dépassé